Najaha bu Kébé macha allah ñoom it ana ñu yëkkati leen seen loxo waaye tàcc leen ma ñii bu baax a baax a baax a baax fa tabaarakala kon ñii ñoo ñuy continuer suñu programme bu nga xam ne ñi ngi koy def fii ci Passy tombeek tey lan ci mois bi sax maa ngi koy fàtte de le 26 fii ci Passy 26 lan 2050 2008 ah 2013 macha allah le 26 5e mois 2024 fii ci Passy la ñuy def suñu journée culturelle bi nga xam ne moom lañ baaxoo at mu jot kon fa tabarakallah ñu continuer rek jox ñi nga xam ne ñoo ñu teewal ki nga war a xam ne ñoo ñuy laajal xale yi benn par benn kiñ ci fekk nañ fi oustaz Omar Ka di jàngalee fële ci kër Samba Xoja oustaz Omar Ka foo mën a nekk yëkkati sa loxo macha allah mooy ànd ak xale yi ci laaj yi ak ki nga xam ne mooy oustaz Pam Ndiaye di jàngalee fële ci kër Bakka oustaz Pam Ndiaye yëkkati sa loxo macha allah moom it mooy ànd ak xale yi ci laaj yi ak ki nga xam ne mooy oustaz Madi Cissé di jàngalee fële ci kër Fafa Weli moom it macha allah moom it mooy ki nga xam ne mooy nekk hakim bi mooy def sisma bi mooy atte ak oustaz Ousseynou Gueye ñi gën koo xam ci Karbala moom it di jàngalee fële ci Kébé bokk na si ñi nga xam ne ñooy taxawee hakim bi ñoom ñooy atte xale yi kon fa tabarakallah dañuy jël micro bi rek dellawaat ko ci ñi nga xam ne ñooy laaj xale yi di continuer seeni programme xawdi fi lhadisi rahmatullahi allazi amarana bilmusabaqati haysu qaal wasaabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard summa salaatu wasalaam ala sayyidi kawnayni wasaqalayni bima annana qad aqarna yajibu alayna an ندخل في لب الموضوع وهي أننا سنجري اليوم المسابقة الثقافية التي ستجعل ترسيقا للعلوم في أذهان التلاميذ. إذا يجب علينا أن ندخل في المسابقة لكي لا نأكل الوقت. أولا نتأول ب أهل كيبيك dañuy commencer ci waa Kébé alxuraan nag la ñuy commencer. as-su'aalukum al-awwalu fil Qur'an seen suwaal bu njëkk ci alquran mu ngi ne nga commencé jàng yaa ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi ba fu yàlla di waxee naan ala ma fa'altum nadimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجعروا له بالقول كجعر بعضكم لبعض أن تعبت أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يقودون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين أمتعن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الغعيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبع فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. الجواب صحيح صح. وقبل أن نستمر إلى إلقاء الأسئلة يجب علينا أن نبين شيئا ما يجب عليكم أيها المترشحين أن تعتقدوه، وهو أنه إذا قام أحد من التلاميذ يجيب سؤالا ما لا يليق عليه أن يتصاور مع شريكه. leerna bu nekkee ne da ngaa jóg di tontu waroo di diisoo ak ki nga bokkal bu nekkee ci mawaadu islaami yi mawaadu diine yi buñ demee ci saqaafa nag may nañ leen balaa ngay tontu nga musaawara lii la wala du lii. après ki nga xamante ni moom moo xam ne xam na ko moom moo wóolu boppam ne xam na ko door a jóg pour wax. léegi dañuy dem ci waa Njaay Njaay dañuy jël fee dañuy jox ñi benn jox ñi benn. Njaay Njaay seen suwaal bu njëkk ci alquran mu ngi wax mu ne iqra min bidaayati shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim والأرض مددنا وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب العزيز. حسبك ما شاء الله الإجابة صح. من قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم إلا قوله تعالى إن الله تواب رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمسوا أنفسكم ولا تنبزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله. الجواب صحيح. وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب العزيز ونخل باسقات لها طلع نضيد رزقا لعبادي وأحيينا به بلدة ميتا كذلك خروج. ما شاء الله حسبك الجواب الإجابة الصحيح. في حق كل مسلم لم يمنع عنصر من حضورها. ما شاء الله حسبك الإجابة الصحيح. léegi ñu demaat ci hadis
première question bi ci hadis mu ngi wax mu ne nga montali hadis bu muy wax nii an Sahl ibn Sa'd qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nga yéegi hadis bi. Jawaab an Sahl ibn Sa'd qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yadman li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu janna muttafaqun. الجواب صحيح. ننتقل إلى مادة الحديث. السؤال الأول أما الموضوع هذا الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا من نغا موضوع حديث بي. جواب أفسو سلام. قرر. جواب إفسو سلام. إفصاء السلام. إفصاء السلام. نصف. Deuxième question bi ci hadis mu ne kam ak pour waa Kébé mu ne kam arkaanil islaami wazkuruha. ويصربون كالبصر. Jawaab laa yaquluuna wala yasrabuuna kalbasari. حسبك الإجابة صحيح. Deuxième question ci tawhid ba léegi pour waa Kébé mu ne ma awjaba allahu alayna fi rusulihi lan la yàlla waral si ñun ci ay yonentam maanaam jëm si ay yonentam. Jawaab awjaba allahu alayna fi rasulihi tasdiqahu wa ta'atahu. الجواب صحيح. السؤال الثاني من أول من الرسل ومن آخرهم؟ Jawaab أولى محمد. جواب أولى آدم عليه السلام وآخر محمد صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله الإجابة صحيحة. léegi ñu dem ci maddatul nafi. Première question bi pour waa Kébé naxu bi mu ngi wax ne ma huwa al fi'lul mudaari' lan mooy fi'lul mudaari' ba pare nga indi ko ci misaal. جواب فعل مضارع هو كل فعل يدل على حصول عمله في زمن حاضر أو مستقبل مثل ألبس ثيابي. الجواب صحيح. ننتقل إلى مادة النحو. السؤال الأول ما هو بدل بعض من الكل أو ما هو بدل بعض من كل جواب أن يكون بدل جزءا من المبدل منه. حسبك الإجابة صحيحة. ba tey pour waa Kébé deuxième question bi ci naxu mu ngi wax naan kam aqsaamul kalaami wazkurha. جواب أقسام كلمة ثلاثة اسم وفعل وحرف. الجواب صحيح. السؤال الثاني من النحو حتى الآن ما حكم الفاعل في اللغة العربية؟ Jawaab حكم الفاعل في اللغة العربية له حكم واحد في جميع التراكيب وهو مفعول. حسبك الإجابة صحيحة. ولد عبد القادر الجيلاني في يوراني سنة 1410. الجواب kose ko bañ ko laajte.
suwaalul awal ñu dem ci saqaafa suwaal bi ñu leen njëkk a laaj njaanjaay olof fii ay sanatin wulida Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. jawaab wulida Cheikh Ahmadou Bamba sanata 1853. hasbuki al ijabatu sahih. السؤال الثاني بالنسبة لكيبي. من في أي سنة ولد شيخ الحاج عبد الله نياس؟ jawaab sanata 1845. الجواب صحيح. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس عزيز الحكيم هو الذي بعث في الأمين رسولا منه يتلو عليهم آياته ويزكي ويعلم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين من علماء يلاقوا بهم وهو عزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صحيح. Masya Allah. ñu ngi war a laaj waa Kër Birane suwaal bi leen di njëkk a laaj mooy baada a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim fa awha ila abdihi ma awha ila qawlihi taala indaha jannatul ma'wa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كتب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى الشجرة ما يغشى ما زاق البصر وما طغى حسبك الإجابة صحيح. صدق الله العظيم. deuxième question bi pour waa Ndorong ci alquran ba tey mu ne ayna tuujadu hazihi al-aaya aaya bi fan la nekk ci alquran sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin ban saar la nekk. sootu munaafiqun. al-ijaaba sahiih. ñu delluwaat suñu ñaareelu laaj ànd ko waa Kër Birane بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة إلى قوله تعالى وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. حسبك. صدق الله العظيم. الإجابة صحيح. ñu dem ci feex waa Ndorong première question bi mu ne maa huwa nisaab maa huwa النساء هو ما القدر doyo ay marba mo tolloy al mutahaddatu bil
sareen si sareen lu wutewu sàkkaat si joxe asaka ala maaliki yi si suko الإجابة صحيحة. nantaxil ila fiq suñu suwaal bu njëkk bi ñu leen di laaj si maddatu fiq mooy maa maana salaatu lughatan wa shar'an. الصلاة لغة الدعاء الصلاة لغة الدعاء وشرعا الأقوال والأفعال المخصوصة تبدأ بتكبيرة الإحرام وتنتهي بتسليم مع نية العبادة. حسبك الإجابة الصحيحة. Deuxième question bi ci fiqh pour waa Ndorong mu ne ala man yajibul hajju si kan la aj war. أولا المسجد العقل قل الإسلام ثانيا النيابة العقل قل ثالثا النيابة البلوغ قل رابعا النيابة استطاعت سوق من الإسلام استطاعت سوق من ويمم السهر والرواي وراحلة أنقوى. الإجابة صحيحة. suñ laaj ñaareelu laaj bi mooy maa hiya surutu sihhati salaat. شروط صحة الصلاة وهي أمور التي لا تصح الصلاة بدونها. بدونها كم؟ ما هي؟ نعم ما هي؟ أولا الإسلام ثانيا طهارة الحدث ثالثا طهارة القبض رابعا سطر الحولة خامسا استقبال القبلة. الإجابة صحيحة. Première question ci tawhid pour waa Ndorong mooy maa huwa shirk. الشرك بقال هو ما أن يعبد جامع المخلوق كن يبندو كما يعبد الله كم يجامع يالا أي عصم ولا ما قالك كما يعصم ولا كم يما قال يالا أسرب الله سين مسبت قدر من قصائد الربوبية اسمه من البرام ورؤية اليالا. الإجابة nantaxil ila tawhid suñ laaj bu njëkk ci tawhid liñ leen di laaj mooy ma maxna la ilaha illa allah. معنى لا إله إلا الله أي لا معبود بحق سواه. حسبك الإجابة صحيحة. Deuxième question mu ne man huwal kaafiru. الكافر يفعل ومن ما يتنقلنا عن كارثة داوود دارا مما يجب الإيمان به سني ورقم. الإجابة صحيح. suñu ñaareelu laaj ba tey waa Kër Birame li leen di laaj mooy maa hiya miftaahu duxuul fil islam. مفتاح الدخول في الإسلام وهي سعادتان. حسبك الإجابة صحيحة. ñu dem ci nahwu. Première question bi mu ne maa hiya jumlatu al fi'liya. lan mooy jumlatul fi'l. كل جملة تتراكب من فعل وفاعل تسمى جملة فعلية. الإجابة صحيح. aywa ñu dem ci maddatu naxu. waa Kër Birame suwaal bi ñu leen di laaj mooy maa huwa al mubtada wal xabar maa misaalin. جواب المبتدأ والخبر اسمان تتألف منهما جملة المفيد نحو الحق منصور. aywa hasbuka al ijabatu sahih. waaw deuxième question ba tey ci nahwu ñeel waa Ndorong mu ne maa hiya al mubtada lan mooy mubtada. المبتدا اسم طول مرفوع بني رفع تقول جملة بنجك. صحيح. suñu ñaareelu laaj bi leen di laaj ci naxu ba tey mooy maa hiya axwaatu inna ana yan ñooy mbokki. marra romb na bi xabrayni si ñaar bàmmeel fa qaala mu wax innahuma naka ñaar ñi yu'asabaani ñu ngi leen mbugal wa maa yu'asabaani mbugalewuñ leen fi kabirin su lu rëy bal inkay innahu naka moom kabirun lu rëy la amma ahaduma kenn si ñoom ñaar fa kaana nekk na yam si daan dox mi namimati si rambaat wa ma aaxir ak keneen ki fa kaana nekk na laa yastatiru suturaw min bawli si saw.
جواب الإجابة صحيح. ننتقل إلى حديث كربيران يدم جي حديث لاج بي ندي نجك لاج موي مو ne اقرا حديثا موضوعه حرمة الدم المسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يحسنه ولا يحسبه ولا يغسله كل المسلم على المسلم حرام عرضه وماله ودمه تقوى هؤلاء بعصب امري من شر أن يقي أخاه المسلم. حسبك الإجابة صحيح. Deuxième question ci hadith ñel wa ndorang batay mu ne man huwa Abu Hurayra radiyallahu anhu. Kan mooy Abu Hurayra? هو مو أبو هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي. أيوة ñaareelu laaj bi ci hadith mata tufiya Abu Hurayrata wa ayna dufina. kan mooy ki toog mooy diw sànni. توفي أبو هريرة بالمدينة ودفن بالباقية سنة 57 هجرية. حسبك الإجابة الصحيح. بلا
إليك معلمي
wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. amma ba'd, ikhwana fillah, nuhayyikum bi tahiyatil islamiyya ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yu tedd yi ci yàlla ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara bu baax, di am mbégte lool ak kontante lool ci jotaayu tey bi. lu waral loolu mooy da ngeen ñaawoo ci loo xam ne moom moo nekk suñu dund mi mbiru jàng ak jàngale. ci loolu lañu nàmp te ci lañu nekk, te ñoo ngi ñaan yàlla nañ ci béel. du ñu guddal ndax waxtu wi daanaka dem na. lu ñuy sàkku rek ci mbooloo mi mooy ñu dégloo, rawatina ñi nga xam ne ñooy élèves yi, ndax ñoom ñoo ñu fi tax a daje. ndax dañuy wax ne ku am ganu waxkat teraanga di jiitu ci moom mooy nga déglu ko. kon woo ngeen ñu ñëw te da ngeen ñaan sant pour ñu wax, lu ñuy njëkk a ñaan ci yéen mooy ngeen dégloo ndax ñu mën a jëriñ. ginnaaw loolu nag dañuy ñëw rek feeñal tuuti ci ki nga xam ne moo war a def conférence bi, ndax doonte lépp ci moom mënuñ ko wax, waaye dinañ ci tudd tuuti rek ngir leeralal ko mbokk yi nga xam ne ñoom la war a waxat ci ak tënk. ñoo ngi nuyu suñu bàyyi Ousmane Cissé mi nga xam ne moo jiite mbooloo mii di Sabiba, ak suñu oustaz alimul jalil oustaz Jëngay. oustaz ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen di jéglu yi ci toog bi ñuy toogaale ak yéen. loolu ñoo ngi koy ngantal ñu bu baax, dama ngeen jéggal ñu ko. ginnaaw loolu nag dañuy ñëw di wax ci ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi, muy Seydi Ibrahima Sakho. Ibrahima Sakho moo ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Kër Birame Khoroja. foofu la juddoo. way juróomu góor mu ngi tudd Tafsir Sakho, way juróomu jigéen tudd Fatou Cissé. mu judd ci ay way jur yu baax, mi tuddee ko turu rafet, mi tudd Ibrahim. mas naa laaj baayam Ibrahima moom kan mooy turandooram, mu ne ma Ibrahima maa ngi ko tuddee yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam, directement laa ko tuddee. kon yaakaar naa moom la waroon ay way juróom ci turu baax defal nañ ko ko, mooy tuddee nañ ko turu rafet. jàngloo nañ ko ba jàng jotee. oustaz am ngi nii toog mu oustaz Jim Gay, ci moom la njëkk a dalee jàng. moo ko njëkk a waxal alifun mu ne alifun, mu ne ko waxal baaun mu ne baaun. moo ngi dalee jàng ci moom 1992 jàpp 93 ci Kër Birame Khoroja googu mu bindoo. ginnaaw loolu oustaz nekk naa ak moom ay at yu limu, ndax baayam daf ko jëloon jébbal ko fépp fu muy dem ànd fa ak moom. mboolem école yu oustaz Jim Gay jàngale lu ci ëpp ànd na ca ak moom, ndax da ko ko jébbaloon jox ko, waaye rëccuwut lim ko joxe woon. moo ko jàngal alquranul karim. moom déglu naa ko ci làmmiñam moo Ibrahima mu ne oustaz moo ma dalal alquran ba suratul Anfal. gannaaw si gi mu dugg ci école bi di jàng ci munazama bii di Sabiba, si la njëkk amee premier diplôme muy sahadatul ibtidaaiya ci loxoy oustaz Cheikh Ousmane Cissé al Mudir. ñu ngi ko joxe woon ci Kër Birame Khoroja 1997. am na sahadatul ibtidaaiya ci munazama bi wax naa ko. gannaaw si gi nag la tàggu oustazam ne ko dafa bëgg a continuer ci aliwoom jàngi alquran. mu jox ko ndigal mu bàyyee ko fa dem Kaolack continuer am njàngam ca alquran. yàlla dimbali ko mu wattu alquran foofu, jàng na ko ba mokkal ko, wëlbatiku tafsir ko. kon
jàng na alquran tafsir na ren jii def na tafsir ci seen dëkk di kër Birame Khourédia mbooloo yu bari teewee ko mu def njàngale mu am solo ñoo ngi koy ndokkeel di ko ñaanal ci loolu yal na yàlla dëgëral ginnaaw si gi continué na nag njàngum arab ndax jàng na alquran mokkal na ko tafsir na jàng na mbooleem téere yi nit di jàngee ci majaalis muy wàllu fequ yeeg la ca aju luga yeeg la ca aju yëpp jàng na ko gannaaw gi nag mu ne dafa bëgg a uti diplôme mu dem ci markaz Aboubacar Siddiq Al Falah bu Kaolack yaakaar naa yéen ñu bëri xam ngeen foofu la amee saadatul i'dad gannaaw si gi mu génnee fa dem maat Alaaji Ibrahima Niass muy école nas foofu la amee saadatu sanawi bi mu amee def saadatu sanawi nag dafa sóobutu njàng ak jàngale comme lu ñu nekk ci gën ko jox école mooy oustaz Mouhamad Sall Ndiédiène yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Looyeen Male foofu la njëkk a commencé jàngale nekk na fa ab diir mu toxal ko kër Birame Khourédia gi nga xam ne foofu la nekkoon foofu la juddoo mu nekk fa ab diir yore seen maat ba yàlla dogal bourse feeñu ko ci Maroc mu dem Maroc jàng ngir yokk xam-xamam foofu ñoo ngi fa doon def formation ci takwin aimatul al mursidina wal mursidat ci maat Mouhamad Sadis am na fa diplôme def na fa tamit ci wàllu pédagogie am na fa diplôme ginnaaw si gi nag la ñib si yorewaat école boobu nga xam ne mooy école Kër Birame ba moom mooy directeur ba jamono ji ñu toll Sey Ibrahim jàngalekat la yarekat la ci Maroc boobu yàlla dimbale na ko foofu bind na fa téere mu nekk lu jafe ci ndaw lu toll nii téere ba mu ngi ko tuddee woon ci tasawuf la doon wax téere ba ma nga tudd Fathu Sudur fi taysiril wusul ila hadratil xafuur téere boobu yaakaar naa ñu bari gis nañu ko ndax présenté na ko jàngalekatam di oustaz Jim Gaye ci biir téere ba sax maa ngi koy liir li ma njëkk a wax bind na ko fa mooy oustaz Jim Gaye mooy ki ma njëkk a dalal jàng ci moom laa jàngee alquran ba suratul Lanfaal kon yaakaar naa moom fàttewut ki nga jàngaloon mu nekk lu jafe ndax jàngalekat yu bari danañuy perte maanaam li nga xam ne moo dos ci diggante moom ak jàngalekatam muy lan muy kóllëre élèves yu bari tey dañuy fàtte kóllëre gu dox seen diggante ak seen jàngalekat nu may dalee noonu lay dalee ñeneen tey boo ko jàngalee ren déwén jàngaloo ko sax boo dajeek moom sa tur lay jàpp loolu moom doxul ci digganteem ak oustaz mi nga xam ne mooy oustaz Jim Gaye kon oustaz ñoo ngi lay ndokkeel ci loolu bu baax te xam naa ne da ngeen kontaan incha allah ndax arab yi dañuy wax takallam tu'raf waxal rek ñu xam la lii dañ ko doon def rek feeñal tuuti ci góorgóorloom ndax ndaw la jàng na ba jàng jotee waaye yàlla dimbali na ko li mu am ci njàng ñu bari jàng nañ te amuñu ko kon Ibrahim ñoo ngi lay ndokkeel bu baax di ndokkeel it sa oustaz ndax xam naa ne kontaan na ndax bonheur bi gën a rëy ci jàngalekat mooy kii nar a wax wala kii di wax maa ko jàngal du teraanga joo koy jox du xaalis déedéet waaye bànnee xam mooy kii maa ko jàngal mu wax xam-xam ñëpp kontaan kon ñoo ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla may la fan bu gudd te ànd ak wér ndaw nga yal na yàlla def la mag yal na yàlla wëttu la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam kii di wax ak yéen nag xarit la ci moom muy Ousmane Ka maa ngi dëkk bu ñuy wax Ndiédiène waaye ñoom seen kër foofu laa yaroo def naa fukki at ci seen kër ndax gannaaw oustaz Jim Gaye ba mu fa jógee ko oustaz Mouhamed Sall moo ko wuutu yóbbaale ma comme nu oustaz Jim Gaye yóbbaale woon Ibrahima noonu la ma oustaz Sall yóbbaale woon Kër Birame mu nekk sama xarit nekk sama wëllëre ba tuddante ay doom dox na suñu diggante ñun ñaar kon ñoo koy ñaanal yal na yàlla may ko fasaaxa ba lépp lu mu wax ngeen mën koo dégg waaye buñ déggee yal na yàlla may ni kàttan ñu mën a jëfee bi jaay rasulillah di wax in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh min ash-shaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi
أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغرس حب العرب ولغتهم في قلوب المسلمين والصلاة والسلام على رسوله العربي الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين الذين قال الشاعر في حقهم فقد لقوا كل مرارة حرا ليصل دين الله في كل بقعة وأرواح هم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم حنين والدماء تصبح أكرم بقوم رسول الله شيعتهم إذا تفرقت الأهواء والشيع فإنهم أفضل الأحياء كلهم إن الجد بالناس جد القول أوسم وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وقال شاعر ربوا بنيكم علموهم حزبوا فتياتكم فالعلم خير خوار أيها الحفل الكريم التحيات مني إلى رئيس هذه الجلسة المباركة الميمونة مدير جمعية الشبيبة البارعة السيدي عثمان سيسي أيده الله ونصره في جميع حركاته وسكناته وإلى زملائه المحبين أعني جميع المدرسين والمدرسات في هذه الجمعية وبمقدمتهم مدير العام للمعهد شيخ أحمد بامبا سيدي الأستاذ عالم الجليل عالم العلامة المجاهد الكبير المجاهد الفخامة شيخي وأستاذي وقدوتي في التعليم والتدريس الأستاذ جم محمد جاي نفعنا الله ببركة علمه وأطال الله بقاءه آمين وتحية خالصة خاصة إلى صديقي العزيز الأستاذ إمام شيخ سيسي وإلى جميع أساتذة هذه الجمعية بالاقتصار أهنئ وأرحب تهنئة وترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون في هذه الحفلة الكريمة أيها الإخوة الفضلاء إنه يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على إتاحة لي فرصة
لإلقاء هذه المحاضرة حول موضوع أهمية التربية والتعليم في الإسلام. فأبدأ مستعينا بالله وبالله التوفيق. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالظفر. mbokk yi ci yàlla, mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci iman, ñu ngi leen di nuyu yéen ñépp nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne bu jotaay bi nekkoon jëmm mun nañoo wax ne moom mooy ruufu ga, muy Seydi Raïs Baye Ousmane Cissé. waaye ñu ngi nuyu mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñoo koy dimbale ci mbir mii mu sos wala mbir mii mu jiite muy jamiyatu shabiba. rawatina jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci suba sonn lool nekkoon ci saqaafa bi, ñi doon ilqa su'aal yi ak ñi nga xam ne ñoo indi woon seeni talaamis. ku teewee lañu doon def xam ne ay jàmbaar lañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci jëf jooju, waaye ñu ngi leen di tatagal di leen ziyaara. waaye da ngeen ma baal baynal qawsayni ma beral nuyoo koo xam ne mënoon naa koo sax njëkkee, waaye bëgg yaatal ci moom moo tax ma ni xaaral ma mujjee ko. ndax su ma nekkoon ci moom di ci wax ba temps bi jeex sax gëm naa ne defuma xaarijul mawdu, ndax moom thème bi ñu war a waxtaanee tey moom jëmm la ci thème boobu. ndax ku ko xam ne dundam yépp mi ngi ko dépassé ci at-tarbiya wa taalim. ki nga xam ne bu nekkuloon ak moom duñu toog tey téye micro di wax nit ñi di ñu dégg. ki nga xam ne bu nekkuloon ak moom duñu jëriñu mukk ci xam-xam. ki nga xam ne bu nekkuloon ak moom duñu nekk ndaw, nit ñu bari xam ñu te li ñu xamee du dara lu dul ci wàllu njàng ak njàngale. kooku mooy kan? mooy ki nga xam ne moo ñu dalal alifun. kooku mooy kan? mooy ki nga xam ne ci moom lañu jàngee li ëpp, ndax sax naa ci moom juróom-ñaari at yoo xam ne tàqaliwuma ak moom, tàqalikoowuma ak moom, du ci noor du ci nawet du ci lolli du ci séebé. te diir boobu yëpp ma sax ci moom saxuma ci moom ci dara lu dul ci njàng ak ci yar bi. kooku mooy kan? mooy ki nga xam ne mooy al oustaz Jim Mohamed Gaye. dama mos a dégg benn mag mu ni ñetti mbir mu ngi nii bi ko yàlla di indi dafa àndoon ak ñett, waaye léegi ñett ya ñu àndaloon dem nañ bàyyi fa yooyu. mu ni xam-xam bi ko yàlla di indi dafa àndoon ak ragal yàlla. nee na waaye ragal yàlla tàqalikoo na tey ak xam-xam.
moo tax bëri na ku am xam-xam fekk ragal yàlla nekkul ca moom. nee na alal bi ko yàlla di wàccee daf ko boole woon ak barke waaye barke rocceeku na tey bàyyi fi alal. gis ko am lu tuuti di ci dundal ñu bari te du ko yëg waaye tey nit dafay am ay millions yu bari mbokk jege ko lool sonn bay yalwaan yi te yëgul amoon nga. waaye nee na mbokk bi ko yàlla di wàccee daf ko boole woon ak kóllëre. nee na kóllëre rocceeku na tey bàyyi fi mbokk. damay wax ne groupe WhatsApp yu ñuy créer di ko tuddee groupe famille léeg-léeg nga gis ca nit ñoo xam ne mën nañoo nekk ca groupe ba ñaari weer ba ñetti weer benn vocalu 1 minute duñu ko dugal sa groupe ba ngir jokk seeni mbokk. et pourtant kooku boo xooloon baayam walla maamam daan na war fas di dox diggante dëkk ba dëkk ngir jokk mbokk. kon mbokk tàqalikoo na tey ak kóllëre. Oustaz Gaye mii may wax ci moom nag mboolem ñett yii moom yàlla may na ko ci waaye ya ñu àndaloon des na ci moom. wax naa léegi na sax naa ci moom juróom-ñaari at kon su ma seedee ci moom xam-xam bu ànd ak ragal yàlla loolu kenn ko dindi. wax naa ci moom léegi ne lu ëpp ci li ma jàng moo ma ko jàngal dëgg-dëgg kooku bu ma seedee ci moom jokku mbokk gu ànd ak kóllëre kenn du ko dindi. mboolem xew yi ma am yii dafay ñëw walla mu yónni ay soxnaam ñu ñëw teew te bu ñuy ñëw dañuy ñëw ak am solo dëgg-dëgg loolu kóllëre. waaye wax naa léegi ni dégg nga alal bi ko yàlla di wàccee daf ko booleeg barke moom ku ko xam-xam ne amul alal ju ne gàññ waaye la mu am lu mu néew néew ku nekk xam ne ne yàlla def na ca barke. waaye ci lépp la yàlla def barke ci moom lépp ma am barke man dama gëm sax ni ba man maa ngi taafu ci barkeem. bi ñuy nekk Maroc ma bind fa as téere bi may dem ci matbaa bi fi ñu war a móolee téere bi ma dajee fa ak benn professeur ci wàllu français mu bindoon benn téere war ko tiire ñu dajee fa ci matbaa bi mu ne ma ban réew nga dëkk ma ne ko Sénégal mu ne ma ndax yaa bind téere bi ma ne ko waaw mu ne ma ndax mokkal nga alxuraan ma ne ko waaw xam nga naar yi dañoo mën a tooñ ñoo mën a cuq mu tari benn aaya ci alxuraan na ma yeggali ma continuer di tari ba ci kanam mu ne ma xasbu mu ne ma yow sama xarit mu ne ma sa téere bii ñaata nga ci waroon a fay ma wax ko mu nekkoon xaalis bu bëri ci man ndax étudiant laa woon étudiant amul xaalis ma waroon ci fay lu mat 3000 dirham ku ne xam na ne 3000 dirham xaalis bëri la ci ñu xam xaalis bu mag mu ne ma su may fay sama téere bi dinaa la fayaaleel sa bos man dafa am téere bu ma fi defar lu ma ni ba moom ma wax sax ni professeur français bi ma pare ma dabaatal ci téere bi benn taqrir def ko ci moom boo xam ne mën na am dama ko gàttaloon sax ma gën ko yaatal benn waaye mu liir ko mu ne ma waa yow li ngay wax ci waa ji rëy na de ma ne ko waxuma ci moom dara parce que mooy ki nga xam ni moo ma dalal jàng ba ma nettalil ko sax lu jàppuree léeg-léeg ma nettalil ko sax élèves yi at bi ma njëkk a dugg jàng dafa am benn bés mu bind xuruufu abajada yi ci tableau bi min alif ilaa yaa waaye nag bi duuni tartib mu jaxase ko bi mu demee ba ci kaafun bi mu bind ko laam def hamza ci kaw xam nga loolu kaaf la ñu bëri xam nañ loolu kaaf la waaye ñun xamuñu woon miinuñ kaaf boobu kaaf bi ñu miin mooy kaaf bi niroog doxu kanaara bi muy woo élèves yi kenn par kenn wan ma kaafun ku ñëw xool boo laalee bi ngay laal du doon moom
man ma yëkkati sama loxo rek xam naa ne boobu gëmul sax ne xam naa ko. finalement mu ne ma ñëwal bi may ñëw di ko wan si maa ngi joxoñ sama loxo bi ci xaraf bi mais jotuma tableau bi ndax loolu yàgg na xam naa ay 92 13 boobu maa ngi gàtt jotuma tableau bi dama koy nettali élèves yi sax ñuy ree maa ngi joxoñ mais sama loxo bi mënul laal araf daf maa fob mu yëkkati ma ba ma tolloog tableau bi ma laal ko kon yàgg na kon kooku yàgg naa ci moom tàqalikoo wu maag moom ba 2002 ni may jàngale man dañuy dem ci séminaire yi ñu ñuy former ci ni ñuy jàngale actuellement muy lu am solo nag waaye man damay dem ci séminaire yi ñi naan la nii ngay jàngale soo duggee qabla kulli shay'in fexeel nga reeloo xale yi pour ñu yeewu maanaam ku doon nelaw yeewu fexe maanaam yi ñuy def noonu dinaa ko jàpp ngir xam tarixa bi nga xam ne mooy tarixa jadida bi waaye man bu ma duggee classe moom ni mu daan jàngale man noonu laay jàngale man moom laay roy ci nit ñuy jàngale damay wax ne inspecteurs yi fi nekk di créer tarixa yi moo leen man moo tax ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla dolli ko fan yàlla dolli ko wér bi jaaxe rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. thème bi nga xam ne nag ci la ñu bëgg a waxtaan muy at tarbiya al islamiya dafa nekk loo xam ne doom aadama bi su ko ñàkkee amul dara waaye bu ko amee am na lépp. dinaay nettali waxu imaamul xaasim lu bari mu ne makastu inda imaamil maliki 20 sanatan wa 10 ula ma taallamtu minhu shay'an illa al adaba yaani illa tarbiya mu ne def naa ci imam Malik xam nga Jim Gaye ak Cheikh Cissé ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla def ñoom lañ dénk maahat bii di ci jaare nag di nuyu mbooleem koo xam ne woy jur nga ci école bi di nuyu itam élèves yi nga xam ne ñoo ne ci école bi te xewle tey noonu la ñuy nuyu it mbooleemi jàngalekat yi nga xam ne fekkeleel seen nañ leen seen bis bii moo xam jàngalekat yi ci jamhiyatu sabiba lañ nekk wala ci yeneen i association la ñu nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñun nag yàlla dimbale nañu lislaam moomu rek lañ fi nekkal boo toogee ba gis xale yi la wër ñëpp li ci ëpp bëri nekk nañ ci sa ron doon jàng nga fekk leen ñoom ñoom ñu toog di jàngale kon jàpp nga ne loolu nga doon def mooy li la sa borom santoon. bëggoon naa ci wax kàddu yu yaatu yoo xam ne yi day tax école bi jëm kanam ndax umpule woon ne daaw bi ma fi ñëwee dama fexoo ñi teg première pierre boo xam ne bi dañ ko tuddee centre Ngatan Touré liggéey boobu ñëwaat naa fi ay yoon bëgg liggéey ba yegg ba léegi yeggagul. bokkoon na ci li ma indi tey ne su ma ñëwee danaa ci waxtaan ak kilifaay dëkk bi rawatina lu mel ni maire rawatina notable yi dëkkee dëkk bi rawatina asatise yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi bëggoon naa ci waxtaan ak ñoom ñi seet naka la ñuy mottalee loolu ndax at mu jot nga luye di jàngale loolu soo xamee sa place sa bopp nga góorgóorlu fexe ba liggéey place ba demal fa sa bopp moo gën. assemblée générale bu ñu doon def ca Kaolack mu ne dañoo bëgg ngeen jox ñu ustaas ñu fab Jim Gaye yët ko Jim Gaye ba mu fa jàngalee gannaaw gi ñeneen jàngale na fa ba Mohamed Sall moomu ñëw Mohamed Sall ñoo ko jox ndax dafa amoon benn jàngalekat bu ñuy wax ustaas Maane dëkk Njeejeen mu doon jàngale tey ba ñu ngeen ci suñ mbooloo mi mu gis ko mu nekk lool mu ne dama bëggoon suñuy def musaara su ma dëkk ngeen ñëw ca booba ustaas Boussa moo doon jàngale Njeejeen ba mu ko defee ma daldi dem foofa man ak ustaas bu ñuy wax Babacar Ñang bañ fa defee musaara ba jeex
ñoom oustaz Mouhamed Sall moomu ak oustaz Ba mi gaañu rahmatullah alayhi daldi maa gis na ma ñun nag dañoo bëgg a adhéré wu ci yéen ma dalee ca diwén sa ñi ñëw ma jël kër Birane Khoudia jox ko Mouhamed Sall jël kër Samba Khoudia jox ko jàll oustaz Ba kon su ko defee ci loolu ci lay jeexalee samay kàddu ndax li fi waxtaankat bi wax ci xam-xam doy na sëkk su ko nit ñi nangoo dégg kontaan nañ nag ci ni ngeen doxalee waaye sama kàddu gi man bëggoon naa mu gën a yaatu wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah min ash-shaytani r-rajim bismillahi r-rahmani r-rahim alhamdulillah allama bil qalam allama insana ma lam ya'lam والصلاة والسلام على معلم البشرية الجماعة سيد الأولين وإمام الآخرين سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن صحابته وخلفائه ومن نهج نحوه إلى يوم الدين أما بعد أيها الحفل الكريم حضرة السادة الوافدين من كل مكان نرحب بكم في هذه الحلقة العلمية وفي هذا اللقاء السنوي الذي اعداده المعهد الشيخ أحمد بامبا تنظيمه في كل نهاية السنة الدراسية كل باسمه قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فإنه لشرف عظيم ولفرصة متاحة قابل أيها الإخوة إنني نحيي خطابنا في هذه اللحظة ونستودعكم إلى عام القادم إن شاء الله وكل عام وأنتم بالخير والسلام عليكم ورحمة الله. kon ñun sant nañ leen gërëm nañ leen waaye maa ngi sant tamit élèves yi nga xam ne ñoom ak ñoo nekkoon sa classe ba ñu doon jàng ñu leen di jàngal kon ñoom tey bu résultat amee tey ñoom seen loxo génn ci ñoom élèves yooyu parce que oustaz bi buñ nangoo na jàngale te ñoom nangu ñoo jàng parents yi nangu ñu la dugal ñu jàng kon defe naa résultat du am kon résultat tey bu amee ñett ñi kenn ku ne sóob na si sa loxo jàngalekat yi sóob nañ si seen loxo parents yi sóob nañ si seen loxo waaye élèves yi doon jàng tamit sóob nañ si seen loxo moo tax tey résultat am yal na yàlla fay lante ñëpp waaye maa ngi sant tamit kon bi nga xam ne fi lañ tëral programme bi te année yëpp lañ koy def maa ngi nag sant nag suma sant nag maa ngi koy dalee si yaa Aïssatou Ndiaye li nga xam ne moom mooy yaayu école bi ak Seynabou Touré ñoom ñaar ñoo yaayu daara yi ñoo ngi leen di sant ñoom ñaar di leen gërëm sant bu fekkoon dafa am fu mu yem ñun foofu la ñu dalee di dem waaye sant amul fu mu yem sant nañ leen gërëm nañ leen liñ def si teraanga ñun mënuñu koo wax loolu tam nañ si pour wax ko waaye yàlla la ñuy jëflante yàlla nee na ku def lu baax li am ni pepp si lu baax yàlla dana la ko fay waaye sabaan ba tamit ku ko def yàlla dina la ko fay kon yaa Aïssatou ak yaa Seynabou yéen li xale yi jiitoon si yéen ba tànn leen ngeen nekk yaay daara ji matee ngeen ko sëkk xale yi dama leen wax ne nit liir mën naa ñàkk baay juddu waaye ñàkk yaay juddu kenn mësu ko dégg kon daara ji warut ñàkk yaay kon li ngeen jox ñu nekk seen yaay daara mag nañ su ma leen ko waxoon da nga leen déedéet xale yi oto yi suñ sonn yëpp Seydina Ousmane moo ñu ko jaayee bañ demee bañ na ko dañu bëgg oto daf ne yéen wax leen prix bi du ma waxante yéen wax leen ngeen bëggee rek ak ni ngeen daan jëndee ñu wax rek mu ne ñu dagg leen yóbbu yaa Sayda dafa dem ne ko man de sama xale yi dajalee guñ xaalis mu ne ko jëlal nga yóbbu saa yi xale yi dajalee xaalis nga indi jox ma Seydina Ousmane mu ngi nii toog mooy borom weer rafet yi mooy borom gestionnaire bi tàcc leen ko bu baax a baax xale yi moo war a ànd ngeen si guddi gi tàcc leen ko bu baax a baax incha allah rabbi ñu koy xaar Seydina Ousmane dégg nga ko kon su ko defee maa ngi du ma noppi nag te sant ma waa jiirul jadid sa suba ba léegi ñoo fi ne sa jëba ba léegi ñoo fi ne
ñoom bu baas bi taaroo bu baas bi neexee ñoom la tey maa ñoom ñoo fi nekk fii balaa ñoo paree li ñu war a wax nii li ñu war a def si guddi gi ni ñoo ko war a taxawee incha allah ànd seen xale yi ñooñu tamit sant naa leen gërëm naa leen maa météo digée mi moom it dañ ko fàtte lii nga xam ne moom ñu ngi koy seetaan nii incha allah bu ngeen bàyyee ko fii ñi nga xam ne mënuñ ko seetaan nañ bind Diwane Actu Media TV su ko defee danañ seetaan lépp loo xam ne am na fii si Passy tey si Cheikh Ahmed Bamba Cissé culturel bi kon ñooñu sant naa leen bu baax gërëm naa leen bu baax ji nga ñaar ñuy toog nii kii mooy Serigne Moussa kii mooy Serigne Fallou samay collègue lañ samay xarit lañ ba ma leen waxee Moussa Ram yi ma wax leen programme bi ni muy demee ba tudd leen jaay sëy yi muy neexali xare wa am dañ ne ma oustaz neexali yëpp danañ ko def liñ def si neexali ba ma ko calculé ëpp na 50 000 li nekk si xale yi li nekk si seen ambali suñ ko gisee wallahi danañ bëgg suñ ko wanee seen yaay wallahi da nga xam ne lii mësul am fii mësuma koo gis ambale bu ne man na 7500 man na ko xale yi tàcc la loolu ñaar ñii ñoo leen ko defal muy sëñ Fallou mii ak sëriñ Moussa mii ñu baax la ñu bëgg yàlla lañ ñëw nañ daara ja seet si ñu defal ñu fa teraanga joo xam ne mën nañ koo wax tey dañoo waroon dem Dakar waaye ñu ne comme programme yi am na dañu ànd ak gone yi ci programme bi jeex liñ ci def ñun mënuñu koo wax xale yi yaakaar naa bu ngeen jëlee seen affaire yi du ma ko wax parce que bu ma ko tuddee sax dafay cat da leen di jàpp waaye dama leen bàyyi su ngeen demee si ngeen woon ko seen yaay ak seen i bàyyi danañ kontaan danañ gën a góorgóorlu bu baax kon Moussa sant nañ la gërëm nañ la waaye ngeen xam ne yàlla rek ngeen di liggéey ku liggéey yàlla doo tëyi doo xaddi yàlla moo lay fayal fa man yamal misqaala saratin xayran yara wa man yamal misqaala saratin sarran yara kon du man ngeen defal du élefe ngeen defal waaye yàlla ngeen defal yàlla faylaat ak yéen kon ñu ngi sant ñëpp maanaam li duuf si nag wi maanaam xajul si siin bi maa ngi nuyu tamit imam Jibel mii seen dëkk la bàyyi ko sama doomu nijaay la waaye fu ma nekk fu ne dana ñëw xam ko xam si la ma ne kon imam yow it ñu ngi lay sant di leen gërëm ànd nañ samay soxna yëpp ñëw fara di siyaare si daara ji li ñu indi si xale yi si ay livre ak i kaye ki big ak ataaya ak suukar pour ustaas yi kenn xamul nu mu toll loolu yëpp ngir bëgg ustaas yi kon yaa sëy ñoo ngi lay sant bu baax yaa Aïchatu ñu ngi lay sant bu baax ci taxaw gi ngeen taxaw seen i njaboot waaye di sant waa koñ bi yëpp bàyyi ñu kenn góor jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp a jàpp si liggéey bi waaye ñu ngi sant tamit Baye ji mi nga xam ne moom lañ nekk ak si classe bi muy mudir bi moom mi nga xam ne mooy directeur bi di jëlale di jéggale sant naa ko bu baax gërëm naa ko bu baax ku mën a wuuf njaboot ku mën a teete njaboot boo ñëwee Baye ji xale yi defuñ ko sax oustaz maam lañ ko def pédagogie bi mu am si njàngale fa tabaarakallaahu ñun ñu ngi jëlee nañ ci lu bëree bëree bëri ñu ngi koy ñaanal yàlla faylante ak moom la ndongoom bii doon wax tey maanaam ndongoom bii doon wax tey maanaam bay si loxo Baye jim la génnee ñun ñii de wax si loxo Baye jim lañ génnee ma yarawaat ñu kon Baye jim moom rek mënoon nañu def si moom conférence te du jeex kon Baye jim sant nañ ko bu baax gërëm nañ ko bu baax waaye élèves yooyu ñoom it am nañ rais bi ñu ngi koy wax Aïssatou Cissé ku jàmbaar la xale yëpp déggal nañ ko xale yi defe naa li may wax ni su fekk ne yéen koy wax sax yéen a ma koy gën a mën a wax Aïssatou du mer du xaddi du tayal dégg na kàddu gu ne waaye terewul moom li ko soxal rek mooy mbir mi jaar si yoon kon xale yi dëgg Aïssatou amal ngeen ko ngërëm amal ngeen ko sant rawatina ñun ustaas yi kon Aïssatou élèves yi yëpp bokk nañ sant nañ la gërëm nañ la rawatina asatish waaye maa ngi sant tamit soxna si ustaas Mohamed Touré mii moom it wax dëgg yàlla ku sonn si liggéey bi ñoom moom waa këram yëpp dañoo sonn si liggéey bi fa tabaarakallaahu sant naa leen lu baax gërëm naa leen lu baax Touré sa soxna si sant nañ ko gërëm nañ ko dafa bàyyi këram ñëw fii sa suba ba léegi nekk ñun ak liggéey bi léegi la ma doog a tàggu ne maa ngi dem kër ga kan nekkul fa gannaaw reer bi sotti na kon sant nañ ko moom it gërëm nañ ko waaye sëñ Saliou mii moom it duñ ko ñàkk a sant ana ba jot fi la ñuy jëree courant bi sama gan ji ba ñëw fi la ñuy nekk te bépp mburu moo xam ne ñu ngi koy lekk bi dafa ñu koy jox gratuit moom sëñ Saliou kon moo ñuy jox courant bi moo ñuy jox mburu bi kon sëñ Saliou yow duñu noppi mu ko te duñu la sant nañ la gërëm nañ la ñaanal nañ la yàlla faylante ak yow ñi nga xam ne ñoom lañ tëddewoon bis bi ñoom it duñu leen fàtte ñu ngi ko tëddewoon commerçant bu mag ñu koy wax Youssou Diagne ñëwut waaye nag teewal na lu am solo loo xam ne bëggul mbooloo mi ma wax ko si kanam mbooloo mi waaye man xam naa ne sama xol sedd na si lim teewal élèves yi seen xol dana sedd si lim teewal maa junjee leen ko noonu al isara takfi li man aqal lim junj suñ ko mënoon a wax ñun suñ ko waxoon nag sama mooy tuut gars yi day yëkkati jotaay bi dem waaye duñ ko tudd wax na ma ne bu ko tudd kon duma ko tudd naa ko nëbbal teewoon nag waaye si teewoon ba lim yëkkati lim joxe mu yëkkati ko ne nangam laa joxe
lii mës soo am ci jotaay fa tabaarakallaahu yal na yàlla fay lante ak moom. am na tamit keneen kuñ ko moo doon bàyyi daara ñu koy wax Fahdu faqat nag si la ko gars yi gën a xamee faqat Oustaz Touré moo ma ne tudd na faqat gars yi yàq ko tudd waaye Fahdu la tudd parce que papa moo ko tuddee buur Oustaz Ibn Abdou Aziz noonu la ko papaam tuddee kooku tey ji nga tant bi li fi ne yëpp moo ñu ko ndil moo ñu ko jox de ma jaar nan fayuñ si benn dërëm baas yeeg chaise yeeg yëpp kon loolu ñoo ko jox xale yi tàccu leen ma ko baax a baax a baax waaw kay kooku moom foog mën nañ ko dolli njukkal baas nu mu seeree siis nu mu seeree mu jox ñu 206 te laajuñ si benn dërëm ne def naa ko ngir sama xale kooku sant nañ ko gërëm nañ ko Seydina Ousmane mii moom it moom lañ tuddee guddi gi li fi war a am incha allahu